ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre ci chaîne bi di Likzo TV sûrement mën nga abonné mën nga bësal sa cloche ngir vidéo bu ñu mën di dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a seetaan ginnaaw ba kii di Adamo bu mu génnee jàpp Bara di ko saaga yooyu nga xamante ne bii saaga na ko façon saaga bu nekk ginnaaw boobu loolu amee nag kii nga xamante ne bii moo di Bara Zero Stress ci la génn def ci ay révélation yu doy war te ba pare tamit wëlbatiku wax na Adamo wax yoo xamante ne bii ku ko déglu sa yaram dina daw trop gaa ñu dem déglu ko. beneen bi ci topp mooy yéen ñi nga xam ne su ma Adamo saaga yéen a ma koy jottali ñëw naan ma Bara Adamo saaga na la ñax leen ci kot boobu doxut liste bi nga xam ne Adamo saaga na leen boobu lijjanteetuñ ko liste bi nga xam ne Adamo saagaagut leen boobu la ñuy xaar bu nekkee am na Adamo day saaga bay saaga ndey ji ko su ko jur Adamo yéen communauté sénégalaise bi koy suivre sax des fois yaramam tàng mu ne yéen ñëpp seen nangamu ndey kon Adamo saaga na ñëpp yow mi may seetaan sax saaga na la c'est que nag maay ko siiw ki moo tax sama bos siiw mais amul problème mag mu baax nee na ma Bara bul fexe ba xale yi miin sa kàddu dañ lay yab Adamo bu njëkk seetluwu leen bu daan saaga bu tubbee ñëpp ne ëppata la wala takk leen casque yi mais gisu leen léegi buy saaga nit ñi comédie lañ koy jàppee dañuy reetaan parce que xale yi miin nañ ay saaga moom la ñuy demee boutique li ma koy ñaan leen rek la artistes yi muy utal noonu te rendruñ ci compte wala artistes yi xam ko te ragal koo woon ginnaaw parce que dañoo ragal mu saaga leen dëgg yàlla moo ko bëgg Adamo du nit ku baax